benn suuf su mis carton bu sonn def si ay diplôme pour Ablaye Wade jàppale pour Ablaye Wade jël ko sama papa wax ak Ablaye Wade lu nekk dañ na ko si moom. déedéet non non déedéet boobu defaguñ ko sax yooyu ki Macky li ko sëñ Baara defal mënu ko fay ñun problème la benn la muy Ablaye Wade du leneen tey bu joo woon ak Ablaye Wade nekk ak Ablaye Wade benn déetoo déggati ma wax Macky Sall dara. léegi 1 milliard bi nu mu demee. waaw xam nga loolu promesse de campagne la Ablaye Wade man ku ne xam na ni bu duntoon man Idrissa Seck du gañu Touba yow xam nga loolu Idrissa Seck ànd naa Khalifa Sall ànd ak Malick Gakou ànd ak juróom benn téeméeri parti mënut a am lu man maanaam 18 mois Touba 18 mois mënu ko am Touba te diggante élection législative 2017 ak 2019 ñaari at la bi yàlla dogalee Pape Diop ñu éliminé ko parrainage Pape Diop ni ma kaay nga jàppale Idrissa Seck ma ne ko du ma ko jàppale mu ne ma lu tax ma ne ko Idrissa Seck moo génn sama papa ci vice président assemblée nationale sama papa wuyu na assemblée nationale Mbàkke mu ne ko fenn ki fii kenn du fu wuyoo Mbàkke Ablaye Wade jóge na tukki ñëw Idrissa Seck téeruwu ko Ablaye Wade nekk na fi ba jóge fi Idrissa Seck seetiwu ko ma ne ko mais président Pape Diop lu tax ma di ko def mu ne ma léegi kon léegi da ngay def mooy daan fexe moom mu dem tuubale si papa Touba loolu si man la jóge mu dem tuubal ko ni ko maa ngi jéggulu sëñ Baara yëkkati kaamil alxuraan jox ko ñaanal ko ma gën def dama déclaration mu jox ma coordonnateur bi foofu directeur campagne Touba ma njëkk a génne fukki million teg si kaw table sama xaalis boobu ak fukki oto yoo xam samay oto bopp la moom laa campagne Touba ñuy déet waaye ma génn waa ñaar fukki million mi fanweeri million pour gagner Macky Sall Touba man Touba tant que maa ngi fii nekk di dund Macky Sall du ko gagné te neexuma loolu nag bi nga xamante ne président Macky Sall bi campagne bi ñëw xam nañ day perte Touba si ma promet ay nit yoo xamante ni tey jii waaw mais xam nga ay nit la yooyu benn kilifa diina bu mag a mag a mag a mag a mag ak benn haute fonction bu mag a mag a mag a mag ñoo ko doon dox promesse boobu ñu gënte maa ngi toog maa ngi toog ak ñoom mais may leen sama ngor man kenn du ma jënd 1 milliard waaw mais may leen am milliard am ngor moo ma gën a am milliard ñàkk ngor desal sama ngor te aussi est-ce que bu ma ko jëloon tey bu ma ñëwee da nga ma recevoir kon